kon daal ci gàttal ku ci doon wax ba bët set li ngay wax du jeex waaye daal ab jullit a ngi noonu nit ku baax a ngi noonu nit koo xamante ni mënees na tekkee ci moom mooy boo ko gisee muy jaamu yàlla da ngay jàpp ne tey ci guddi gi la fi jóge xam nañ ko mu dund ba jóge fi sunna sum mos a bàyyi xamuñ ko naafi lay yoor naafi lay guddi boo bokkee fanaan ak moom ci nekk da ngay xam ne ci ñi moo gën a mokkal alxuraan ku mën a doon waqaf alxuraan yi amalu ko woon waxtu ñun xam nga suba la ñuy def ñii di jàng ñaar fukki sib ñii di jàng fan nangam waaye man li ma seetlu woon ci moom day kaam wax adduna si mooy alxuraan moom loolu ñuy wax Sëñ Tuubaa ni wér da mooy alxuraan waaye moom wér da mooy alxuraan mooy day mel ne bu jëlee kaamil bi tàmbalee jàng day jàng ba fu mu mën a yem mu taxaw occasion bu mu amaat féex ànd ak dal continuer waat di jàng fu mu wax jàngee ba mu jeex da nga gis mu taxaw jàng xatmu bi ndeysaan ñaanam gu yàgg googu waaye bu noppee ci saasa da ngay seen mu duwaat kaamil bi tàmbaliwaat benn kaamil loolu bokk na ci li nga xam ne jàngat naa ko ci moom ku mënoon a yarale daana la yar ci doo ko seetlu damay fàttaliku bu baax a baax nga toog ci wetam dëgg la am na ku fonk la ñëpp sax waaye am na fu ma rusoon na ma am na fu ma tegoon dama xam ko mos naa toog ci wetam mu naan yor dara ataaya xamu yu mel noonu ba noppi te fi wet gi ma toogee mooy wetu càmmoñ gi te xam nga Sëñ Murtala ngir fonk sunaam boo ko féetee càmmoñ ak loo mën a wax ak koo mën a doon bu yoree dara di la ko jox du la ko jox ki féete ndeyjoor la koy jox bi mu kiyee tuuti ci kaas bi bëgg koo joxe jékki-jékki tooñ ma jox ko ki nekk ci ndeyjooram dama fàtte kan la daa di ree daana sëñ Bousso bi kat fi nga toogee moom kiimaan la xam naa tey daal dafa mel ne ay fi tubaab ngay def da ngaa toog ci wetu càmmoñ gi ma ree ne ko loolu deen waar man de kon wax di yàlla maa tooñ sama bopp man mi la féete càmmoñ maa la war a féete ndeyjoor waaye loolu li ma bëgg a jàngal fàttali ma ko mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam kaanu yu'jibuhu tayammun mooy ndeyjoor ko gënoon daraan ku féete ndeyjoor ko gënoon ci wet gu nekk du ma fàtte mukk di ko xellil dara ci tarmus xam naa njuumtee ma daloon ma téyee sama loxol ndeyjoor leen di ko xellil ci loxo càmmoñ ngir fàtte ci saasa la dem sëñ bi yow tubaab yi ngay tàmbale yaa ngi wax na ba tudd tubaab rek xaw ma li mu bëgg a wax mu ne ma jëlal loxo bi ci des muy lu yàgg loo xam ne ba mu ma ci corrigé léegi dootuma ko defati mukk ku mënoon a woyofal boppam la sëñ nangam sëñ diw daaw ko wax du ko wooye boppam bañ na ko buy signature boppam Mouhamadul Mourtada lay bind kenn ci njabootam du ma ko fàtte mukk mos naa bind ab liste xam naa lu mu ko doon séddaloo bind sëñ diw nangam kooku ba mu agsi ci boppam bind turam sëñ diw bi sëñ Mourtada di xool kayit yi ngir war koo signé da koo ree ne ko kon ndek nit dina bindal sëriñ boppam mooy nit du wooye sëriñ boppam kon daal géej la woon goo xamante ni liñ ci mën a jàngate bari na man de wax dëgg yàlla li ma jàngate ci moom bari na lool loo xamante ni manees naa wax ne lu jeex la ngir bëgg a dundal xam-xam it ci laa koy tëjee am na njàng dafa bëggoon a boole façon njàng yi am yëpp njàngum école réussir na ko lool daaray alxuraan noonu waaye li ci desoon mooy daaray maxdara mooy njàngum cosaan taalimul atiq bi tax na maa ngi fàttaliku bi ñu jógee Mauritanie ñun ñii li nga xam ne bañ ba mu yóbbu ñu Makka ba ñëw comme ni ma ko waxee yitteem ji gënoon a mag mooy nañ taxawal daara tam doon daaray maxdara di fa jàngale xam-xam ci njàngam cosaan mi wax ma ko yemut ci loolu dem njaareem jëndal ñu fa ak kër gu cher kër ga jàpp naa ne jënd woon na ko lu ëpp fanweeri million kër gi ñu ngi ko jënd woon ci ko ñox docteur kan kër gu rafet ab étage la woo ma ñu ànd fa sax laay wax mu ne kër gi dama bëgg def naa ko waqfu lillaahi waaye dama bëgg ngeen di fi jàngale ca di fi jàngale xam-xam nga xam ne kon sëñ Mourtala bokk na ci yéeneem mooy ñetti façon njàngale yi njàng mépp la bëggoon ñuy boole njàngaleem cosaan mi mooy taalimul atiq njàngum maxdara njàngum daara majalis te ñu ko gën ko cee xam njàngum école bu ñu noppee njàngum alxuraan kon loolu bokk na ci yéeneem mu waxoon ma ci làmmiñam ne dafa fas yéene fépp foo xamante ni daara am na fi école am na fi fas na fa yéene def ñaar yu mel noonu mooy daara alxuraan lépp ci école yi sax am na ci waaye nag fas na fa yéene def maxdara mooy daara xam-xam joo xamante ni di ñuy jànge majalis la loolu nag li may wax tàmbali woon na ko ci man mooy defaloon nañu ko foofu ci njaareem yóbbu woon ma fa man la fa jiitaloon joxoon ma kër ga booba jënd ko teg ko sama loxo ñu ànd fa bi ma ñibbisee li muy xat-xat at moom mennam at mi ma lay wax li ma lay wax lépp ci la xewee jënd na kër gi jaar na fa sax ndeysaan seet suñu benn bis kër gu mag a mag la kër gu étage goo xam ne ni mu rafete booba maa ngi fàttaliku ñu bari bu ñu ko gisee dañaan waaye sa turandoo yi de moom kiimaan la waa kër gi moom xalaatu fi leen lu jënd ko teg ko ci loxoom am Mourtala Bousso rek naan ko de woote fi ñu fi jàngale alxuraan ñu fi jàngale xam-xam majalis loolu defoon na ko kon daal yàlla ñu ko yàlla fayal ku ci bëggoon a wax da nga wax ba sonn ci li ngay wax du jeex
waaye ñoo ngi koy fàttaliku te di xam ne li arab borom xam-xam yi di wax rek nit ki ci li nga doon dundi rek boo fi jógee ci ngay génne àdduna lu baax dong lañ xam ci moom moo tax kenn mënta wax ci moom ci mën a wax ci moom leen lu baax yàlla nañu ko yàlla fayal ñoo ngi tawassul ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sore wuñu moom dara ay mètres yu néew néew la yàlla na ko yàlla yóbbu ci àjjana yi nga xam ne moo gën a kawe te yàlla dëkkali ko ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne bi muy dund ci àdduna musta def lenn lu wuteeg sunnaam bañ na ko ba bu ngeen ko seetloo sax mbubb mu gudd sax mosuloo na gis mu sol ko bu ngeen ko seetloo sax fonkutoon yenn façon yére yi nga xam ne jàpp na ne day buub wala yu mel noonu te léppit roy sunna dong la ci jubloon bu ngeen ko seetloo ñi ko xam dëgg sax bu mosaa wéet bay naafi la wala muy julli gu yàgg julli yor wala yu mel noonu day kaalawoo façon kaala ak sunna googu nga xam ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne moo gën a dëppoog sunna mooy kaala gi nga xam ne day wër ni ci bopp bàyyi leen loo xam ne day lang ci ginnaaw ak yeneen yu bare yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla yokk ay leer yóbbu ko àjjana ji gën a kawe yàlla mébét yi mu bàyyi woon yëpp ci ginnaaw te li ci jiitu mooy façon ñetti njàngale yooyu ma wax njàngale mépp rek mu baax yàlla na ko yàlla àggaleel ba mu gën a kawe fa mu ci bëggoon te jàpp naa ne woote bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na ko jëm ci xam-xam bu yàggut day mal ne rek tool boobee rek la fas yéene àggale kon loolu day mal ne rek lépp it mi ngi delluwaat ci ñaanuk sëñ Mourtala ak bëgg-bëggub sëñ Mourtala ndax loolu xalaatam la woon kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax noonu la ñuy ñaanale njabootam gi mu fi bàyyi gépp ci sëñ Mamor Mbakke jiite leen ak mboolem nit ñi nekk ci ginnaawam ñëpp te bokkoon ci ak njabootam yéene mi yaatu na lool ñoo ngi ñaanal sëñ Mamor it yéene yi gis nañ li mu ci sonne bu baax a baax yóbbu njàng mi fu kawe jëlee ko ci njàngum taalim mu njëkk mi yóbbu ko ba ci taalimul aali te fas ko yéene tasaare fu bare loolu yàlla gën ko ci dimbale bu baax a baax yàlla wërsëgale ko it bu baax a baax ñu dëgër ñu jàmbaare man ko àggaleel li nga xamante ni moo nekkoon mission ab sëñ Mourtala ci lépp nag dëppoo gi la nga xam ne moo doon yéene sëñ Mourtala mooy lépp rek nekk waqfu lillahi mooy dellu ci yàlla nga xam ne lu ci mën a jógee da koy dimbaleewaat rek lislaam ji rek looloo ko tax mu ko daan def du ma fàtte mukk kaaram yi bi mu koy taxawal am na bis boo xamante ni booba la ñaari kaar yi mu njëkk a jënd ñëw booba otom bi mu nekk otom bu gudd bi maa ci nekk ak moom ci ginnaaw ak kenn ci doomam yi ñu ko wax sëñ Saaliwu Mbàkke du ñàkk bu mu dee dégg dana ko fàttaliko maa ngi fàtte fu ñu jógeeti waaye ci yoon wi li ñuy waxtaane mi ngi joxe ndigal ne nañ ko bindal baatu waqfu lillaahi bi loolu foofu la tàmbalee booba teewee naa ko ak sëñ Saal ñun ñaar rek jàpp naa ñoo ne woon ci ginnaaw ba discuter nañ ci lu bari sax ni ñu ko war a bindee ak laaya yooyu ñu ci def wa aiddu lahum mastataatu min quwwatin loolu ci làmmiñam la koy waxoon booba ne nañ ko bindal ci kaar yi nit ki noonu ba tey walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin du ma ko fàtte booba it booba la ko waxoon lii mooy wax man day naa ci seere fekke woon naa ko ci jotaay boo xam ne ci biirub oto la woon dox nañ sax ba tolloo fu kaar benn bi taxaw fu soriwul jumaa ji mu koy joxoñ di wax naa nañ ko bind fee ak nañ ko bind fii loolu bokk na ci li may fàttaliku ci moom kon daal géej la doon na koo xamante ni su ku ciy wax doo jeexal yàlla ñu ko yàlla fayal ñoo ngi ñaanal bu baax a baax it suñu xalifa général de Mouride bi fi nekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla te nga xam ne man sëñ Mourtala laa koy xoolee ndax bari na lool lu ma xamoon ci sëñ Mourtala loo xamante ni wax dëgg yàlla gis naa ko ci moom su loolu ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla yàggal ko fi te yàggal fi mboolem rek ko aju ci sëñ Mourtala muy boo xam doomi boppam yi ak doomi xolam yi ci ñun ñi ñëpp loolu ñu dugg ci yàlla gën ñoo boole bu baax a baax gën ñoo boole ci li nga xam ne moom la ñu sëñ Mourtala doon yare wa billahi taala tawfiq ñoo ngi ñaanal ñu waa Sénégal gépp ñoo ngi ñaanal ab jullit fu mu mën a nekk moo xam ku sàkkoon ci ñun ñu ñaanal ko la moo xam ku ko sàkkutoon la yàlla faj say aajo zahiran wa baatinan maa ngi jottali lu nuyoo jullit fu mu mën a nekk waaye nag maa ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ne moom lay fàttali ko fii nag ak mboolem rek ku nekkoon ci ginnaawam ak mboolem jullit leen nuyu lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaari saxaabaam yu tëdd yi Abu Bakar ak Omar ak mboolem saxaabaam yu tëdd yi nga xamante ni ñoo nekk ak moom ak fu ñu mën a nekk billahi taala tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di defaale occasion yi di ci fàttaliku suñu waajur yi kenn du leen fàtte ndax ñoom kat buñ jaxasoog Cheikh Mouhamadoul Mourtada ginnaaw yàlla ci moom ci la jóge ci ñoom la jóge woon yàlla na yàlla àggale tiyaaba ji ziyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu